أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا Qur'aan gi kem tan ya barina jàng ko mangiw asrun cahal fuya Qur'aan gi kem tan ya barina man Ndeye Aram Lo maa ngi dëkk fii ci Ñamre nekk ak di jàngale alxuraan daal nekk jàngalekat alxuraan juba kañi wattu téere bi seen kër ya kawe na yonen neena la dama nekkoon koo xamante ne ni ku bëgg alxuraan la sama lépp di alxuraan ma nekk tamit koo xamante ni dama bëgg yar ay xale daal pour jàngaleen alxuraan léegi yàlla dogal loolu si man daal ma nekk fii si Ñamre yore fi benn daara bu naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jàngal ay xale alxuraan karim sa janna ja yàlla naan la daara ji man bi ma demee ba nga xamante ni maa ngi xalaat ubbi daara avant ma koy tijji sax dama daan tàllal samay loxo di ñaan sama borom naan yàlla nag ma may daara alxuraan joo xamante ni dama fay jàngal ay xale waaye daara jooju de bis bu amee dama koy tuddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax man mooy sama soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla dafa def ma bëggal ko sama bopp sama lépp daal Seydina Muhammad la su ma demoon ba xamante ni dama réer la dara sax damay wax suñu borom su fekkente ne bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg la lii ma réer la yàlla nag ma ko wan te loolu incha allah dama koy gis ndax su ma ko gisul rek dama naan man sama bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam des na ko waaw nekk naa daal ku ko bëgg torop ba dama daan ñaan yàlla na ma yàlla may daara te bu boobaa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa koy tuddee yàlla nag nangu na ma sama ñaan maa ngi koy sant bu baax ko xam dara mooy sunu saafara nu nag moom ba kawsara Qur'aan gi kem tan ya barina kon jigéen jiw rek na man dama fas yéene yore daara alxuraan di jàngal ay xale loolu yombut ci jigéen te bëriwul xam naa liñ koy gis fii ci réew mi ndax jàngal alxuraan daal nekk na loo xamante ne ni moom lu metti la lu jafe la waaw lu jafe la daal yar ay xale moom yombul daal waaye ñun ñu ngi sant yàlla bu baax na ñun depuis ban xàmmee ba tey ci alxuraan la ñu xamee te ci leen di xëy suba ngoon daal nekk ay xale di leen di yar jafe na torop waaye suñu borom moom jàppale ñu ci côté boobu bu baax mi jàngi leen Qur'aan bi fanku leen aayam yi wattu leen daara ji maa ngi ko sos le 2 juillet 2014 ci kër gu naan kër Dembaloo foofu laa ko commencé daal may dem di jàngal xale yi ba bërëb bi ma nekkoon dafa xat ba mu xatee nag ki nga xamante ne mooy Dembaloo sama mag la ñoo bokk ndey ak baay maa ngi koy sant bu baax waaw moom moo ne fii daal dafa xat am naa sama benn kër boo xamante ni defuma fa dara léegi dinaa la ko jox nga yóbbu fa xale yi pour nga jàngal leen ndax fii nga nekk dafa xat te xale yi gën a nem léegi moom mu defar këram ba mu baax jënd li si war a nekk lépp daal ay basang ay chaise loo xamante ni daara soxla na ko rek mu jënd ko def ko te yàlla tax daal ma fi indi mën a xale ñu nekk ba tey ji kem tan ya barina jàng ko man mi ashurun moom ñi fi nekk nombre bi mu ngi toll si 285 bu fekkente ne classe moom 7 classe la sans deeti mu am na fi xale yu ndaw yi comme niveau yi moom kii bi ni mu tëddee njàng bi mooy am nañ fi benn comme ça de xale bi nga xamante ne day dugg ci daara ji pour jàng
te nga xamante ne ñaari at la am moom ci CAB bi lay nekk ñu koy jàngal di ko teete ba nga xamante ne am na juróomi at léegi nag ñu yóbbu ko ci fi nga xamante ne mooy ijji bi am na koo xamante ne moo fi yore classe boo xam ne ijji la pour xale bi mën a fer ijji pour bu feree ijji mën a dem ci alxuraan ji waaw léegi nag ki nga xamante ne moom fer na ijji moom tamit buñ xoolee xam ne kii mën naa liir bu jaar yoon ñu koy door a dalal alxuraan am na ci ñoo xamante ne moom tamit dañuy jóge yeneen daara ñëw pour jàng waaye dañ leen di xool ba xam ni fer nañ ijji wala seen jàng fan la tolloon léegi suñ ko xoolee bu fekkee ne kii njàngam def na ferul ijji day commencé waat ak fu mu mënoon a toll si alxuraan te ferul ijji day commencé waat ndax yenn saa yi da nga koy gis si xale yi day ñëw toll fu xaw a sori te liir bi day des su ko defee dañ koy commencé waat pour mu jàng ijji yi am na tamit ñoo xamante ne nii moom jàng nañ ba wàcc tamit am na ñu fi jàng ba wàcc bu fekkente ne classe yi moom daanaka fii ñu toog bërëb bi ñu nekk rek 4 classe la 4 am na yeneen ñaari classe yoo xam ne moo nekk si biti comme ça de xale yi ak ki nga xamante ne moo yore wàllu ijji bi ñoom ñu ngi si biti jàng ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba Kawsara ustaas yi nga xamante ne ñoo fi nekk di ma jàppale ñoom 6 lañ juróom benn ustaas jàng ko man yiw ashrun ca xarf daara ji moom am nay jafe-jafe ndax daara moom xam ngeen ne moom dafa metti yore daara yombu daal waaw am nañ ay jafe-jafe daal di wax rek comme parents yi ñu jàpp si bu baax a baax si côté bépp nag si côté bépp rawatina si njàngum xale yi tamit am nañ si ay jafe-jafe ndax xale bi day nekk fii si daara ji muy jàng ñu nekk ak moom fii yar ko waaye bu génnee rek dem sa kër ga day xaw a des ndax am na si yenn parents yoo xam ne dañoo sàggan ndax duñu jàppale si côté boobu daal bu seen doom yi wàccee duñ leen kii pour ñu jàng daal jàng sa kër ga côté boobu moom day des torop réew mi jàngi leen Qur'an bi fonk xëy na sax moom kenn mënut a fay kenn moom alxuraan moom kenn mënu koo fay yàlla rek moo ko mën a fay waaye il faut addiya bi nga xamante ne moom la ñuy war a indi si daara ji weer wu dee day xaw a des ndax da nga gis ñoo xam dañ lay war a jox waaye duñ la jox danañ am ay ñaari weer ba ñett loolu tamit am nañ si jafe-jafe torop am na si ñoo xamante ni moom dangay def te yàlla tax rek te xam ne ñii xëy na ñoom it bëgg nañ waaye dañoo mënu daal jamono ji moom dafa naqare côté boobu tamit moom ñu si góorgóorlu bu baax jàng ko man ngi yiw asrun ca xalfu ya alxuraan moom ñun buñ sañoon xale yëpp jàng ko ba mokkal ko moo tax ñu yombal ko loolu ku fi bëggoon a ñëw daal pour ñun dañoo bëgg a yar xale yi jàng leen alxuraan moo tax ñu yombalal leen ko bu baax ku fi bëgg a jàngee rek nii lay tëddee inscription moom amul moom dañ koy def te yàlla tax waaye bu weeru dee dangay fay loolu noonu la tëddee daal booy dugg doo joxe dara moom waaye bu weeru dee moom dangay fay te tamit boo ñëwee dangay sàmmonteel li nga xamante ne moom la daara ji tëra daal mooy yaru jàng bu dee jigéenam sol bu yëwee fii ñun du xale yi duñ kenn du fi létt mees leen sax dañ koy tere xale yëpp ñoom dañuy muur ku fi ñëw boo fi indee mees dama lay wax dama ne dindi ko ndax alxuraan léppam dafa sell kon xale bi nga xamante ne da koy tiim di jàng moom it dafa war a am nu mu mel moo war a ñun bëgg ñu xale yi mel benn melokaane ba pare yore téere alxuraan di jàng daal waaw ku fi ñëw loolu lépp dañ la koy wax bu dee xale yu góor yi ñi nga xamante ne jamono ji léegi moom la ñuy def ñun du nangu benn xale bu góor di ko def daal dañ lay wax li nga xamante ne daal moom la islam bëgg daal. daara ji mi ngi nekk fii booy génn ñam rek jëm Kër Moussa sa côté càmmooy foofu la daara ji nekk boo jigee Kër Moussa ti jëm ñom rek boo xoolee sa côté booy dugg ñom rek sa côté ndeyjoor fi la daara ji nekk. daara ji moom koo xamante ne yitteel na la numéro bii boo si wootee dang ñu si jot mooy 77 201 65 04 wala 76 671 83 64 boo si wootee dang ñu jot.
jàngu ko xam dara mooy sunu saafara ñu nag moom ba Kawsara. di sant tamit ñi nga xamante ne ñoom laa dëkkër dëkk bi ma nekk tamit ñoom rek ndax ñoom daal dañ maa bëggal seen bopp te yàlla tax ndax ñoom ku si nekk boo indee sa doom lan ngay wax dama bëgg jukko ju nekk si yow ak yar gi nekk si yow nga def ko sama doom daal dama bëgg sama doom roy la si loolu ñoom parents yooyu loolu la ñuy wax te ñoom jàpp nañ si daara ji bu baax a baax amuñu benn problème daal dama leen sant bu baax ndax ki nga xamante ne dafa ubbi daara su gisu woon ku fi indi doomam kon du mën a jàngal kenn kon maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñi fi indi seeni doom di sant tamit sama borom kër bu baax tamit Oustaz Thierno Dia maa ngi koy sant bu baax jàpp na si ak sama mag Dembaloo maa ngi koy sant di sant sama yaay di sant waa ñoom rek yëpp ñoom ñi ma xamante ne ñoom a dénk seeni doom wóolu ma maa ngi leen di sant oustaz yi nga xamante ne ñoo nekk fii si daara ji di ma jàppale awma seen fay yàlla rek moo am seen fay yal na leen yàlla fay ndax sonn nañ si xale yi lool def nañ ko comme seen daara daal amuñu benn problème ñu nekk ñu baax ñu laabir maa ngi leen di sant bu baax di encouragé xale yi fi nekk ñu góorgóorlu jàng bu baax boole si yar ndax nit ki moom lu mu am te yëruwu rek loolu day des maa ngi leen di wax ñu góorgóorlu bu baax mu ànd ak yar nag kem tan ya bari na jàngu ko mangiw سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم leen ka jolli na gëm ko aar ngeen bilay neen du ci rax yàlla buur bi moo ko wax